asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax professeur ñu ngi lay nuyu itam di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. ñu leen di fàttali yéen a ngi seen sama xalaat TV muy chaîne boo xamante ni ci wàllum wér-gu-yaram lañ fiy ëpp luñ fiy waxtaanee di si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar. vidéo yi nag li ko waral mooy fagaru moo gën faju waaw kuy fagaru moom feebar mën na la bañ a dal ba ngay tëdd bas feebar nit bu ko defee rek day activité mépp day bloqué. même bu dul yow sax nga am ko feebar ci sa famille rek te nekk yow dangaa nekk responsable ci kooku say activité day taxaw kon yàlla nañu yàlla defal wér defal ko suñu njaboot ñun ñëpp ci barke yonam saa salaam. professeur bu ñu la nuyoo ziar la dañoo bëgg ñëw tey ci li nga xamante mooy njëriñu limon muy citron. ñëwoon nañ ci nag ci ay vidéo yoo xam ne da nga doon tënk mais vidéo yi nag dañoo bëgg vidéo détaillé waaw détaillé maanaam citron muy limon daal nga xolli ko tojor ko génnee xolli bi génnee ñam bi génnee noonu lu si nekk rek ñu xam lan lay jëriñ incha allah waaw loolu lañ bëgg professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ñu ngi lay fay sëñ Pape. effectivement comme ni nga ko waxee bu njëkk dañ daan jël garab gi rek def ci waxtaan tënk ko noonu ci benn vidéo wala ñaari vidéo mais nag jamono toll na foo xam ni xam-xam da nga koy détaillé parce que nit ñi bokkuñu dégg-dégg te am na ñoo xam da nga leen di wax lii ñu def lële moo tax détail bi dinañ ko jéem a détaillé le maximum possible donte du yomb waaye dinañ ci jéem a détaillé bu ko dégg ci olof mooy faram fàcce donc bu ko defee nag ñi ngi leen di nuyu di leen wax ni lingom dafa am benn professeur boo xam ne dañi képp ku xam lingom daanaka feebar mën na bañ a amati ci àddina bi moom loolu la gëm mu ni yenn feebar yu bëri lingom mën na ko saafara ci ku koy naan muy jus bi exemple lingom Pape li ñuy njëkk dañuy ñëw ci composition bi ko dañ koy détaillé composition lingom ku ne xam na ni ndox moo ci ëpp ndax am na 89% ci ndox donc bu fekkoon nga jël calorie de 100 grammes mën nga ni 89 grammes yëpp ndox la ndox waaw muy eau am na vitamine C vitamine C bi mu am tamit dafa bari parce que boo seetloo ñu bëri dañ lay wax ni la lingom dafa am vitamine C wala ñun la boo manqué vitamine C demal jëli lingom parce que lan moo tax parce que daf ci am vitamine C lu ñuy wax 51 milligrammes 51 milligrammes moo nekk ci vitamine C ci lingom ci boo ko jëloon jël comme ni ma la wax sànq calories yi par 100 grammes bu fekkee vitamine B9 aussi am na ko am na ci 21,5 moom limon citron aussi am na zinc mais zinc bi bariwul moom zinc bi 0,054 la nekk milligramme zinc bariwul am na lu ñuy wax sélénium sélénium bi 2,090 wala 2,09 bu la neexee milligramme la ci am na lu ñuy wax sédium bi bariwul 0,90 wala 0,99 moom it moom la ci am na potassium 157 milligrammes waaw de potassium am na lu ñuy wax phosphore am na ci 18,4 milligrammes am na protéine 0,84 am na glucide 3,1 composition bi am na lu ñuy wax lipide 0,7 lipide 0,7 gramme am na fibre 1,2 gramme am na lu ñuy wax calcium bi mi ngi toll ci 13,7 donc am na cuivre bi tax koo bari 0,034 milligrammes am na fer bi aussi tax koo bari c'est 0, donc 0, foo ko déggee rek bariwul 0,34 milligrammes am na iode 0,65 am na magnésium bi mi ngi toll ci 8,54 waaw de magnésium am na manganèse bi c'est 0,015 milligrammes donc da nga gis ni loolu mooy composition citron ci ferñeent yi nga xamante ni moo tax nit ki di ko soxla tubaab suy joxe garab ci ferñeent yi lay basé wu
pour mën a joxe garab maanaam ferñeent yi moom la ñu wax vitamines yi moo tax li ñuy lekk am sens wala mu bañ a am sens maanaam nit ki vitamines yi nag su fekkee li ngay lekk am na vitamines yooyu moo tax nit ki du gaaw a feebar wala bu feebaree vitamine mooy xeex ak feebar yi mooy composition bii ñu la limal ci li nga am exemple garab yépp noonu la ñu am composition boobu la ñu am léegi nag ça dépend ci nit ki ban feebar la feebar pour mën a jël citron bi ndax lan moo ko ci arrangé exemple parce que léegi nag boo xoolee nga gis ni dafa bëri ay composition dafa bëri ay ferñeent dafa bëri ay vitamine donc loolu moo tax mu ñu koy utiliser ci lu baree donc boo xoolee bi ci gën a bari wax nañ ne daanaka vitamine C bi la bokk na ci nga xam ne moo ci gën a bari muy 51 milligrammes kon da ngay gis ni vitamine C bi ngay dem di ko jënde pharmacie nga wut sa jus citron naan ko moo ëpp doole vitamine C bi ngay dem di jënd parce que ñoom mën naa am ci citron bi lañ dem jëli vitamine C bi ñoo defar ko jox la ko jaay la ko effectivement comprendre donc bu ko defee loolu mooy njëriñal citron composition yooyu mu am bienfait yooyu mu am moo tax mu mën a faj lu baree donc bépp garab goo xamante ni xëy na ba dinañ ci def waxtaan dinañ ñëw ci composition bi parce que composition bu njëkk dañ laa leen wax ne am na zinc am na kii wax ci ñetti affaire ñeent rek bàyyi mu dem mais dañ xool garab bu ci nekk composition bi lan la tollool ñaata la ci am ñu jëm koo indi dëgg la comprendre ak ci ñaata quantité nga yam pour am ñaata quantité ci vitamine wala yu demee noonu parce que xam nga mën nga ni citron bi am na vitamine C mais boo soxlaa nangam ci vitamine C nangam ci citron ngay ko consommer ok donc pour 100 grammes loolu lañ la waxoon exemple tey bu fekkee ne am na 100 grammes ci citron mais 100 grammes bi tey boo ko doon pesé du question lingom bi ngay pesé mais jus bi ci boppam ngay am quantité 100 grammes soo ci amee 100 grammes ci ndox mi kese mu nekk 100 grammes mooy tolloog li ñu la doon wax sànq léegi bu fekkente ni 100 grammes yooyu dañu la am na 51 milligrammes ci vitamine C comprendre léegi yow bu fekkee am nga kon 200 grammes pesé nga am 200 grammes ndox jus kon yaa ngi am 51 milligrammes multiplié par 2 mu jox la 102 milligrammes ci vitamine C voilà gis nga li ma la wax calcul yooyu laay wax nag loolu moom calcul la donc dosage yooyu foofu la ñu tubaab bi rawee parce que ñun duñ ko def dañuy jël rek kii nangam donc loolu mooy problème bi donc bu ko defee nag tubaab bi daf ñuy naxuñu sax naxuñu mais yooyu lay jël calculer ko def pourcentage respecté ko di la ko jaay exemple ñu ne vitamine C ñu jël vitamine C ñu ne vitamine C bi kat dañ cee bëgg am ñaata quantité ñaata milligramme exemple 1000 milligrammes lañ ci bëgg am wala ñu ne la 500 milligrammes lañ ci bëgg am ci vitamine C bi ñu jël 500 milligrammes yi jël ko diviser ko par multiplier ko par 100 yi ba nga xamante ni dañu am nombre exact bi ñu defar ko benn comprimé di la dee ko jël benn yoon ci jour bi wala suba benn yoon na ngoon benn yoon pour nga am 1000 milligrammes yi léegi ñoom ñu jël dose boobu defar ci bu 500 milligrammes defar ci bu 1000 milligrammes ñun la bu 500 milligrammes bi benn comprimé ngay jël non ñaari comprimé ngay jël parce que ñaari moo tolloog 1000 milligrammes bu dee bu 1000 grammes bi nag benn comprimé nga ciy jël ci journée bi am comprimé wax sax dañ koy damm ci digg bi pour am 1500 bu fekkee noonu lay demee ñun la bu dee xale mën na jël benn bu 500 milligrammes bu dee mag mën na jël benn bu 1000 milligrammes donc dose yi du tolloo même boo demee pharmacie garab yi ñu lay jaay da ngay xool 1000 dafa am pourcentage yëpp dañ ko ci bind dafa am tey boo doon jënd Doliprane am na bu 1000 am na bu 500 waaw effectivement donc même CAC yi yooyu yëpp dox ci da ci 1500 etc. waaw donc pour war la ni loolu la rek amul leneen léegi fi may ñëwaat ci composition bi léegi nag bu fekkee yow vitamine C bi nga am moom nga dem jënd pharmacie nga ñëw naan ko kële dem jël lingom defar ko jus naturel bu ko neexee sax def ci glace am naan ko moom bu ngeen doon dem ay at moom moo lay gën a wér moo lay gën a gudd fan moo lay gën a dëgër léegi lan moo tax ok léegi parce que bee c'est naturel dañuy wax ni c'est amul produit chimique amul transformation naturel la yaa ko defaral sa bopp nga jël nga naan bële tubaab bi dafa ñëw transformé ko maanaam dafa jël citron bi def ko comprimé
boo xam ne dina mën a seey. waaw léegi lan mooy seeyal comprimé bi produit chimique la. exemple waaw procédé bi ñu def ba téye vitamine C bi kese. kese. dem jaxase ko ak benn pëndax pour mu toog foofu. waaw kay ñu éliminer leneen li mu am ni koon àndal. waaw produit chimique la. lan moo koy conserver téye ko ba nga xam dina mën a am at ñaari at ñetti at ñeenti at du yàqu peut-être produit chimique la. lan moo ko jox couleur bu orange bi nga bëgg wala bu nangam produit chimique la. su fekkee dafa weex ñoom mën nañ ko def ba nga xam day neex boo ko naanee mu saf neex. produit chimique lañ ci dolliwaat donc produit chimique yooyu ñu ciy boole. yeneen ak yeneen yi ci boole produit chimique yooyu. mooy indi conséquence yow ci sa yaram. dëgg la. est-ce que xam nga ni ma la xam naa aussi. parfois loolu laay faral di wax ni sunu mag ñi ñoo ñu gënoon a wér. te pourtant ñun ñoo leen ëpp ay hôpitaux. muy ay hôpital. ñoo leen ëpp ay médecins. ñoo leen ëpp ay pharmacie. ñoo leen ëpp ay garab te léegi da wéradi gi gën a bari. dëgg la. donc constat c'est pas logique. waaw logique moom. bu fekkee pharmacie yi dafa gën a bari. docteurs yi gën a bari. garab yi gën a bari. kon kay feebar yi daa gën a wàññeeku. dëgg la effectivement. donc c'est ça le problème. effectivement c'est la vérité de. donc noonu lay demee parce que garab bi ngay jël. moo lay indiwaatal problème. waaw parce que garab bi lañ ko conseil lañ ci li ciy jariñ mi ngi ci. mais lañ ko jël pour téye ko loolu ëmbee ko. des fois mooy am loo xam ne bu yàggee mën nañ leen jeexal sa yaram. waaw kay. dëgg la. donc mi ngi noonu donc bu ko defee. vitamine C boobu ñu ñëwoon ci exemple ci citron. nit ki au minimum war na ci mën a jël 1000 ba 1100 bu la neexee. maximum. milligrammes. mën na ci jël 400 mën na ci jël 500. mais apport journalier nutritionnel bi nga xamante ni nit ki soxla na ko. mën a dem ba au minimum 110 moom. toujours mooy li gën a tuuti. 110 ci citron. 110 milligrammes par jour. nit ki war na ko mën di naan pour mën a am conservation tuuti vitamine C. donc tey suñ ci doon wax dañ naan la nit ku nekk exemple. war na lu mu gàtt mu naan lu tolloog 110 milligrammes. comprendre te 110 yi day tolloog au moins ñaari 100 yi ñu la waxoon. ñaari 100 grammes jus. ñaari 100 grammes bi 200 grammes jus exemple. bu ñu ko doon tënk foofu pour kii dégg mën a comprendre. waaw 200 grammes jus citron. parce que 200 grammes jus yi wax na ne dina am 51 fois 2 muy 200. waaw 2. au moins nit ki war na ko mën di naan par jour. pour di am vitamine C bi nga xamante ni. nutritionnellement yaramam soxla na ko par jour. dëgg la. au minimum mooy bi gën a tuuti. nit ki mën a dem ba 400. parce que lekk ñi lekk bëri na ci yoo xam ne bu dee togg bi rek nga yem ci ndékki café mburu aña ceebu jën reeree moo xam la leen loolu vitamine C bi nga soxla mën na cee bañ a nekk. mën na cee bañ a nekk waaw kay du ci nekk. mën na ci bañ a nekk moo nga yeneen yooyu lekk yu koy am. da ngay am yeneen yooyu lekk di naan ay jus di lekk ay fruits ak yu demee noonu. donc moo tax tubaab yi di defar ay compléments alimentaires. compléments alimentaires ay lan la ay genre comprimé la yoo xamante ni. nekkul garab fajul. mais da lay yokk. ay vitamines. vitamine C yaram yi soxla. fonk nañ ko trop. dañ koy fonk. mais ñun moom fonk ñu ay vitamines ay kii. te yooyu boo koy jël rek nit ki mën na bañ a feebar donc noonu lay demee.